ci len ñu dem parcel aseni global textile dem cete hassan fall hassan fall mi ne won na len neexal len ko dekk ak mom ndax mu jox len ci tissu yu bax yi hassan fall mi mom moy jaay tissu yu bax yi ci parcel aseni unité 12 ci wetu senelek ba Thank you.